ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonnel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. غير
ngir yegg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane-Actu TV te nga bës cloche bii